nga fi ko sa yoonu àjjana nar naa gudd torop baan. man mi da ngaa tàmm benn. lu ënd sama yoonu àddina du war naa guddi xanaa xamu ni xoolal. baan day benn rek du loolu dem àjjana yomb nag. waaye dina dem rek. dem àjjana moo gën a yomb dem RFM. barke billaahi wallaahi tallaahi. billaahi def lu baax rek te yéene nit ñi lu baax. kese nga dem àjjana. di def lu baax te yéene nit ñi lu baax. du ay julli yu bare wér dugg bari de affaire bi du lool de soo doy julli 45 ans par jour 40 rakka par jour te yéene woon nit ñi jàmm soo demee suñu yàlla dóor la ay yar te ngay julli te yéene nit ñi jàmm yéene askan wi jàmm tey def lu baax. baan yow nga ni ngay julli ak di woor du yóbbul kenn àjjana. julleeg woor mais su sa xol bi bonee te ngay julli di woor dëkk ca jàkka ja nga xol ba bon doo wax abaa lu baax doo wax ndoy baan lu baax foofu dàqee jàng alxuraan te doo wax dëgg doo wax lu baax yéene woon nit ñi lu baax doo dem àjjana soo bëggee dem àjjana yomb na bay bëgg a dee. waaye yow xanaa baan yow da ngaa yaakaar ne àjjana Ibra Baan ko moom baa moo koy garde. non am nañ ci wàll parce que ñun dañuy def lu baax te yéene nit ñi lu baax. yow àjjana yaa fay dugal nit wala di ko fa génne wala. li ko fay dugal laa leen wax yoon waa ngoog. def lu baax te yéene nit ñi lu baax moom laay lijjanti di dama leen ci yéene dama leen ko yéene.